auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, naka noonu di dalal ñi nga xam ne gan lañ ci chaîne bi di leen wax ngeen dal jàmm, mais aussi di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ba mu àgg ci yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo. képp koo xam ne yaa nga ne ba accès ci moom dana ko jariñoo ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy doon sunu mbébét muy ñëpp jariñu ci. bokk na ci li ñuy dimbali nag ngir vidéo yi man di yaatu ba ñëpp jariñu ci mooy ginnaaw bi ngeen ko partagé ngeen aimé vidéo bi, mais aussi commentaire ngir ñëpp man cee jot. di la fàttali yow mi nga xam ne leçon yi daf la raw, boo xoolee ci suufu description bi di nga gis lien yi, mais aussi beral nañ ko playlist boppam pour mu gën a yomb ngir nga mën koo jàng tàmbalee ko ci leçon bi njëkk ba ci leçon bi nga xam ne moo mujj. di leen fàttali tamit leçon yi nga xam ne jot na fee jàll buñ koy jàng ñu koy bind ci ay kaye, mais aussi di def exercice yi ndax loolu dinañu jàppale ci njàng mi gën a dëgër gën a mokk ba bu programme bi jeexee kenn ku nekk di nga mën a lire te doo am benn jafe-jafe. bala ñuy dugg ci biir leçon bi dañuy def benn fàttali ndax waxoon nañ leen langue arabe dafa am ay voyelles, waaye am na it ñetti voyelles longues. ñetti voyelles longues yi mooy ñetti lettres yooyu ngeen di gis muy alif ak waaw ak yaa, mooy lettres yi nga xam ne dafay xëcc seeni moroomi lettres. waaye am na voyelle courte mooy masque yi nga xam ne mooy nekk ci kaw lettres yi, lu ci mel ne masquette ci kaw ak masquette ci suuf ak masque longue. kon nga bàyyi xel ne langue arabe ay voyelles am dañ koy xaaj ñaari xaaj, benn bi ñu leen di woowee les voyelles longues, beneen bi ci des ñu leen di woowee les voyelles courtes. kon ñaari xaaj yooyu ci ay voyelles moo nekk ci langue arabe bi. bu ko defee ñu dikk tey wax leen voyelle bu ci nekk bu nekkee ci kaw lettre wala bu àndee ak lettre bi nan lañ koy woowee. kon loolu moo doon sunu leçon tey bi di sunu leçon juróom-ñeenteel bi, ñu teewlu ko bismillah. a i u ba bi bu ja ji du da di du he hi hu wa wi wu za zi zu ha hi hu to ti tu ya yi yu ka ki ku la li lu ma mi mu na ni nu so si su a ai u fa fi fu bo di bu qa xi xu ra ri ru sa si su ta ti tu sa si su xa xi xu za zi zu zo zi zu ra ri ru sha shi shu. kon ñu bàyyi xel ne yi ay xëcc la, lu ci mel ne alif. exemple masquette ci kaw bu ko alif xëccee lu ci mel ne a lay doon su boobaa. bu dee masquette ci suuf lu ci mel ne i su boobaa i lay doon. masque lonku bu ko waaw xëccee lu ci mel ne u su boobaa u lay doon. kon loolu moo doonoon sunu leçon tay bi, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaay incha allahu rabbi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.